asalaamaaleykum mbokk yi xibaaru guddi si li si nar a gën a fës Birama Ndiaye bokk na ci li ci nar a gën a fës jafe-jafey ndox jafe-jafey suufa dëkkuwaay ak yoon ak tali dooree ko ca Fandène utali fi nga xamante ne moom moo jëm ca Njaga Ñaaw jeexali ji foofee ca Mabo niki tey ji dem ba ca Sédhiou itam ca Pakaaw askan wa fay yeewoo ci gox yooyu ñu daal di lim ñëpp niki tey ji la ñu daal di génn fësal la nga xamante ne moom la ñu daal di soxla ci yitey jamono bokk na ci tali ndox courant ak bërëbu fajukaay loolee dinañ ci ñëw ànd ceeg suñu ndaw yafa ci njeexi ci yàttalu xibaar yi lay doon noonu itam dinañ àddu ci li nga xamante ne moo jëm ci wàllu programme bu yees bu ñu fësee ne amal foofee ca Tivaouane dëkk bu sell ba ngir rek daal di fexe dëkk ba daal di set loole ñu duppee ko opération Tivaouane ville propre loole lu toll ci ñaar fukk ak juróomi ndaw daal dinañ leen jël ngir rek ñu daal di saytu loole dinañ ci ñëw ci yàttalu xibaar yi leen mel biñ ci boole yeneen xeetu xibaar wax sa xalaat tey kan tënku leen ci ponk la ñuy sàkku rek ngeen bañ fi fay wala boog ngeen leble fi bor kii la di Alassane Wade moo féete ci xarale gi. Sud FM. Birama Ndiaye. sant leen gërëm leen di leen tatagan ci teewlu bi ngeen di teewlu seen rajo Sud FM 98.5 ak mboolem suñu bànqaas yu ñu lëkkaloo tey nekk gaaw yemboo ko fukki fan ak juróom. ci weeru mai atum 2021 xibaar yi ñu doore ko ni ñu leen ko waxee ci ndorteelu xibaar yi jafe-jafe ndox la ñu daal di nemmeeku foofee ca commune bu Fandène lu jëm ci wàllu contrat agricole yi ak yéet lu jëm ci wàllu lotissement acte de délivrance yi loolee doon la nga xamante ne nag dafa daal di yéex ba tax rek askan wa fa yeewoo rawatina pàccu bi ànd ak Pastef bu fa daal di nekk niki tey ji daal di ci amab ndaje yëkkati yooye kàddu ngir rek ñu daal di leen gindi ci jafe-jafe yooye nga xamante ne nag daal di nañ ko lim ñu dem ba Thiès fekk fa Babacar Ndaw parti Pastef les patriotes bu commune bu Fandène mi ngi naxarlu jafe-jafe yi nga xamante ne seen commune bi mi ngi ko jànkoonteel ba tax na ñu ëmb ko si ñeent poñ di ko laaj monsieur le ministre directeur de cabinet politique di maire bu Fandène laaj bu njëkk bi lan moo waral jafe-jafe ndox yi Fandène am Malick Diakhaté fekk baax si Touba Peykook yor kaddu bés bi. Fandène fi ñu nekk ni tey daanaka suñu forage bi mu nekk fii ci Kusum daanaka ñetti fan la ñuy am ndox ci biir semaine bi kon donc loolu jéggi na doyoo exemple lañ jël fii mais dëkk boo dem ci biir Fandène am na fa. leneen askan bu Fandène di laaj ne dëkk bi màgg na lotissement yoo xam ne ñu ngi koy dégg boobu ba léegi sa ndaw Fandène mënuñu am terrain bu ñu dëkkee. lotissement yi fii Fandène dañoo am jafe-jafe pour dëkkuwaay ndaxte projet yu bari mi ngi fiy juddu ferme yu bari ñu ngi fiy dugg di dagg ay hectares te ñoo xamante ni bi depuis yàgg na suñu classe gi war a am kër amaguñu kër war a am lotissement bu ñu war a def defaguñ ko te loolu aussi bëgg nañu vraiment ñu taxaw ci bëgg nañu ñu leeral ñu loolu lépp. leneen li nga xamante ne moom mooy tund Fandène bi nga xam ne dafa naat ci wàllu mbay tool yi nga xam ne dañ ko signé ay contrat ak ñeneen rawatina GIE sursaut de Lalane parti Pastef bu Fandène mi ngi si laaj ministre bi maire bu Fandène mu indi si ay tontu. dañoo bëgg ñu càmbar yorenu GIE bi nga xam ne moo fi jiitu woon di GIE sursaut de Lalane ndaxte yàgg na ñu di ko wax muy war a indi koom dese naa leer ci bopp nit ñi wax dëgg dañoo bëgg ñu càmbar ko ñu xool yorin wi ndax sell na wala sellul bu sellul ñu xool na lañ koy améliorer wax dëgg ñu leeral li nga xamante ni bii moom mooy contrat yi nga xamante ni bii tey tool yi nga xamante ni bii mi ngi ci biir Fandène te ñu am ay xët yoo xamee tëgg nañ ko digganteem ak maire bi ñu waxtaan ci xool est-ce que loolu noonu maire bi mi ngi ciy gis boppam waa wala déet su fekkee ni dafay ruuse ñu xam askan bi ñu leeral askan bi parce que alalu ñëpp la kon kenn ku ci nekk war ngaa xam lan ca biir. ndaw Ousmane Sonko yi bàyyi ko si ñeent fukki village yu nekk si commune bu Fandène daje samedi ji ci Fandène muy coordonnateur section yi ak délégué yi muy ndaje bu njëkk nag boo xamante ne lal nañ seen plan d'action ngir jubali élection locale yu 23 janvier 2022 Babacar Ndaw Thiès Sud FM. Babacar Ndaw dañuy des ak yow ndax teew ca woo ndaje gune yooyee daal dinañ yëkkati itam la nga xamante ne dafa doon ëlëm tàng ci ñoom yëkkati càkkutéef jagleel ko préfet bu département ba ndaxte nag dafa am ay fiches ya nga xamante ne nag dañ fay daal di def ay renseignements te mairie bu Fandène moo ko def ñoom nag ñu njort ne nag lu jëm ci wàllu liggéey yi ñile dañ kaa bugg a daal di jëfandikoo ci weneen fànn ki la di Malick Diakhaté moo àddu ci seen tur ñu teewlu ko ak Babacar Ndaw campagne bi nga xamante ne bii ku ne dégg na gouvernement bi taxawal na ay kii yoo xam ne pour xëyu ndaw ñi léegi nag suñu maire donc gis nañu ay fiches yu ndaw yoo xamante ni peut-être am na ci ab xët boo xamee moom dafa mel ni moom mooy demandé comme par exemple ci misaal benn ndaw bu jógee ci village sangam war a ñëw def demande bu ñëwee fiche bu koy remplir turu ki nga xamante ni bi moo nekk maire moo ci ne ci kaw te yaakaar nañu loolu dafa tey xel
donc moo tax ñu bëgg lu leer bokk na ci aussi tamit information yi ñu joxe muy nekk suñuy information suñuy filiation maanaam suñu tur suñuy numéro carte d'identité yi demee noonu loolu mën na am ñu utiliser ko foo xamante ni bi ku ne xam na ni am na ay élection lañ jub si kenn xamagul ndax parrainage dina am ak du am donc yooyu yëpp ay ñaaw njort la yoo xamante ni bi ñun dañ koo ñaaw njort ba pare parce que ku yore appareil bi donc de ce fait mën nga utiliser loo xamante ni bi yow mi nga xamante ni bi da ngaa nekk à côté doo ko mën a comprendre donc yooyu yëpp ay jafe-jafe la yoo xamante ni bi bëgg nañu kuñ ci leeral kon donc loolu moo gënoon nekk sabab ndaje bi tey. ginnaaw foofee ca Thiès dañuy des ci région ba fa ñu daal di dem fa nga xamante ne moom moo nekk ca Njagañaaw askan wa fa yeewu rawatina fi ñu duppee ba fooy ñoom naka nekk tey ji la ñu daal di génn fësal seen ñëg-ñëgu xol ci jafe-jafe ya nga xamante ne ñoo ngi koy dunde bokk na ci ñàkkum ndox mu sell courant wax noppi bërëbu fajukaay ak yeneen ya nga xamante ne nag daal di nañ ko yitewoo te mu méngoog jamono nee nañ dara lañ ci daal di wute gis ba tax rek ñu daal di yëkki ay kàddu jëmale ko ci njiitu réew mi rawatina gouvernement bu Sénégal ñu fas yéene ci andi saafara docteur Lamine Diouf moo yor seen kàddu ñu teewlu ko ak Moustapha Sall. dama ñëwoon tey pour wax ci turu collectif zone Bafon bi ndax dañ fi daje pour wax suñuy doléance yi nga xam ne dafay yàgg ci zone bi te kenn andiwu fi ci ay saafara du gouvernement Macky Sall du gouvernement yi ko ji dañu wax ne dañuy dajaloo tey pour wax la nga xamante ni devant le monde loolu moo ñu metti yaakaar naa mën nañu ko nangul ku nekk waaw li ci jiitu mooy problème courant bi lim ñu andi ci ay jafe-jafe ma rappelé ne village commune Ndiaganiao bi 38 villages ñoo ko constitué ci 38 villages yooyu juróom-benn kese ñoo am courant te ci juróom-benn yooyu amul benn dëkk ci zone Bafon bi nga xam ne bokk nañ ci am courant loolu duñ ko nangu problème courant bi dam na ba impacté suñu vie sociale ndax suñu wóor na leen ci mbas mi am na li ñu doon wax téléenseignement maanaam dañuy tollu fii ñu leen di jàngal fële ñu war di leen seen ordinateur yi wala ñu war di leen seen smartphone yi mais loolu boo amul courant bi nga branché pour charger sa téléphone wala nga pour charger sa courant fan ngay jàngee loolu moo tax ñu ni courant c'est plus que nécessaire je pense que c'est un besoin de base bi nga xamante ni ñi dañ ko war a am au 21e siècle beneen bi ci topp mooy problème mu tëli bi yéen journalistes yi gis ngeen tëli bi ngeen di ñëw bi ngeen jógee Mbour ba Njagañaaw xamoo leen li leen daw bu ngeen jógee Njagañaaw ba fii ci zone Bafon ci Guelwaar Séeréer xamoo loo leen daw manqué ndox mi ak ndox mi nga xam ne dafa cher parce que dëkk yi am na yi nga xam ne amuñu ndox il faut ñu takk charrette dawal fu sori pour mën a am ndox loolu au 21e siècle dañu wax ni dafa war a jeex ku nekk dégg na ministère de la santé naan leen raxasee li loxo mais yow boo amul ndox mi nga raxasee say loxo sa loxo lu muy setee du mu sa set voilà te maanaam li ñu bëgg a wax mooy ndox mi loxo yi bu setul mënoo am maanaam boo amul ndox mënoo setal say loxo boo amul ndox boo setal say loxo doo mën a wër te boo wërul doo mën a am développement leneen li ci tegu mooy problème bu poste de santé bi ak santé bi benn garab amul ci poste de santé bi donc il faut ñu dem ay pharmacie officine pharmacie privée pour mën a am seen i garab te loolu aussi dañ ko war a corriger poste de santé bi également benn kese la ci zone Bafon bi loolu mënul satisfaire les besoins en santé bu population bi boo demee foofu aussi personnel bi doyul plateau technique bi doyul homme politique bu ñëw ci dëkk bi dañ ko wax suñu doléance mu jël ci ay promesse maanaam dinaa def lii dige ba mu tooy bu passé mu fàtte bu élection yi ñëwaatee bu ñëwaat ndax suñu papa yi loolu lañ wax ni dafay jeex yëpp muy PUDC muy PNER mooy programme national d'électrification rurale muy PRACAS programme yi am solo ñu nekk ci PSE bi yëpp maanaam le plan Sénégal émergent maanaam population Ndiaganiao bi particulièrement population zone Bafon bi gisuñu ci seen bopp te loolu dañu jàpp ne ñun ci Ndiaganiao lañ bokk ci Sénégal lañ bokk ci réew mi lañ bokk fii ay nit ñu yaru ñoo fi nekk mais ñu am fayda ñoo fi nekk. ginnaaw boobee ndaje nag jaraafu dëkk bu Njagañaaw di Gana Ñing jàpp na ne moom ak équipe am def nañ seen kem kattan ngir rek daal di fexe seen dëkkuwaay ak seen dundin gën a méngoog jamono moom nag kàddu yooyu lay yëkki ginnaaw bi nga xamante ne rek ndaje boobee daal dinañ ko amal dinañ ci ñëwaat na mu gën a yaatoo ci suñu yeneen jotaayu xibaar wopp soosé nga xamante ne moo bàyyeekoo Thiès Fandène utali fi nga xamante ne moom moo jëm ca Njagañaaw daal dina law ba ca Mabo fanweeri dëkk téeméer ak fanweeri dëkk ya fa daal di nekk ci arrondissement bu Mabo ñoom itam ñàkkum kaaraange càccum jur gi ñàkkum ndox mu sell courant wax noppi bërëbu fajukaay nag limaale wuñ ko noone la ñu daal di rango seen morso yu xonk niki tey jii ngir rek daal di fësal seen ñëg-ñëgu xol di dànkaafu nag njiitu réew mi jàpp ne nag fii ak élection yi ñu dégmal bu fekkente ne àdduwuñ ci seen mbir ñu banque seen yoxo Mamadou Camara. askan wa yeewoo téeméeri dëkk ak fanweer nekk ci arrondissement Mabo ci département Mbirkilaan ci région bu Kaffrine dañoo takkoon ay morceau yu xonk daal di dox doxu ñaxtu la ñuy laaj nag mooy ndox mu sell courant bi ñu gën
mën koo xëcc bërëbu fajukaay yi ñu defaral leen ko. Maodo Dramé mooy wax ci turu mouvement ça suffit doy na. fii ci arrondissement Mabo boo xoolee courant bi bu dee 50 dëkk la benn dëkk moo fi am courant bu dee 131 dëkk yi 5 dëkk rek ñoo fi am courant bu dee ci côté poste de santé la war nañu am 10 postes de santé fii ci arrondissement Mabo bi mais tey benn poste de santé digne de son nom wala ñaar nga fi mën a compter boo paree jeex na ambulance médicalisée amuñu ko amul lenn lu nga xamante ni tey infrastructure la boo xam ne war nañ koo bénéficier ñu defal ñu ko sunu école yi doxul sunu plateau médical bi doxul kon nag tey ñu ngi ñaan village yi nga xam ne tey ñoo composé arrondissement Mabo nekk 131 villages lu ñuy ñaan mooy nañ leen jox électrification rurale nañ leen jox ay poste de santé lampadaires yi ñuy séddale ci réew mi nañ ci am lépp loo xam ne la ñuy cëru ci dëkk bi dañ ci am droit am ci ndox mi manqué na am na dëkk yoo xam ne ba léegi ci soon yi la ñuy doxee flex eau na fi jógee parce que tey li muy doxal neexuñu population bi ñu ngi fay ay arrière yoo xam ne waruñu koo fay ñu ngi teg métier yoo xamante ni xamuñ fan lañ ko teg ñu ngi ñaan gouvernement bi di ko interpeller courant bi ak ndox bi ak équipement rural bi nga xamante ni tey soxla nañ ko mu indil ñu ko fi Omar Dramé bi président Gadou Thier Nioro Kaolack ma dëkk ci diwaan bi fii muy Kër Sader la fa nekk ci population pour bu ñuy dem élection ëpp na 1000 personnes tey poste de santé ba fa nekk chaque fin du mois ñun ñoo dajale 300 000 ñu koy wax état bi nañu indil infirmier boo xam ne moo fa nekk ñu koy fay ñaareel ba teg ci mooy amuñ ndox sëfoor ci amuñu ndox amuñu courant loolu ñu ngi koy dénoncé yoon wii nag sëfoor ci gisuñ seen bopp ci ni nga xam ne moom lañ koy liggéey nañ ko defal ay tableau ku nekk ñëw fii xam ne yoon wi mais yoon bi amul kenn ku fi mën a ñëw ba xam ne tali lañ koy def wala raara loolu nag jàpp nañ ne yenul maana ndax sanc yi nga xam ne moom la ñuy defar képp koo xam ne dem nga fa da nga xam ne yoon wi programme bi moom lañ ci teg di wax président Macky Sall lii ñuy wax ni bu ci jël benn mesure bu élection jotee danañ jàppante ak ñoom jëflante ak ñoom ci saayir ak baat kuréel boobu di mouvement ça suffit doy na nee na ay yoon a ngi nii ñuy artu nguur gi ak ñi nga xam ne ñoo jiite commune yi nekk ci arrondissement Mabo nee nañ nag seen jafe-jafe nañ leen ko saafaraal ca na mu gën a gaawee Mabo Mamadou Camara Sud FM. Mamadou Camara dañuy woy rek bàyyi ko Mabo utali foofee ca Kër Ayib dem ca croisement Diaroumé utali ca Pakaaw foofee ca Sédhiou ca Janna Malaari ñoom itam la nga xamante ne moom moo wokk waa Mabo moo leen daal di xuri niki tey ji lañ ko daal di fësal ginnaaw bu ñu amap ndaje taskatu xibaar yi Moussa Dramé. ay ndaw yu fekk baax ci ay dëkk-dëkkaan yu tënk juróom benn commune yu féetewu ci Pakaaw nekk ci penku diwaanu Sédhiou it bootu ci kuréel gi ñu duppee mouvement Pakaaw en avant ñoom nee ñu seen yaakaar gi dafa yàqeeku lool ndax it courant boo xam ne moom la ñu war a indi ci seen i barab ba tey jii la it njaw des na aw xambin tey jii ci gaaw gi nag ñu dal di amal conférence de presse di janoog bu ñu def tas xibaar yi ci ay leeral dañ ci teewlu Pape Daouda Cissé yore seen i kàddu. ci ñàkk moom nag courant bi moo jël raw gàddu tey nag moom faaw ñu daje boole si communes yi nekk Pakaaw yëpp déjà moitié communes yi nekk Pakaaw lañ ñoo ndax Pakaaw moom mën nañ ne moitié département de Sédhiou bi yëpp la commune u Diannaba commune u Janna Malaari bu Oudoukar bu Sakar bu Saame Kanta ak bu Koulibantang pour xeexum ñàkkum courant. bu ñuy sukkandikoo ci ay kàddoom nee na it ñàkkum courant bi ci Pakaaw bare na loo xam ne it dafay nagamal ci seen i gox ba dañ ci teewlu ba tey Pape Daouda Cissé bu mouvement Pakaaw en avant. gàllankoor yi de bari na wàllum wërgu yaram bi tey de ci Pakaaw gi dañuy gis ay jigéen yoo xam ne ci lëndëm la ñuy wasi ay charrette ñooy teg pour mën leen ñoom duñ ne sax jigéen ñi waaye fii képp ku fi feebar nga nekk ci biir moom balaa ngaa egg hôpital da nga wax lu set parce que amul yoon yu baax sax déjà yenn saa dañuy gis ñoo xam te ne seen téléphone sax la ñuy jël di nit pour mën a xool li ñuy faj ñu bëri dañuy bàyyi seen jàng tey de moom coo xam ne amul courant xaw ma nan la mën def ba mën a utiliser ordinateur ci mbas mi gisoon nañ ne que ay waxum télétravail lañ doon wax ay waxu cours en ligne yenn saa am na télé yoo xam ne dañ doon def ay cours mais Pakaaw de mënuñu si woon bénéficier parce que ñoom amuñu woon courant te tey Pakaaw dafa bokk ci Sénégal. daw yooyu léegi am na ay jaraafu commune yoo xam ne invité nañ leen ñi daal di teewee lël boobu leen bokk ci it Sankoum Sagna bu Oudoukar Séni Diallo bu Janna Malaari ak it Sidia Dafé bu Koulibantang ñoom ñëpp rafetlu nañ liggéey boo xam ne moom la nguuru Sénégal dooree waaye sopp nañ lool mu gën a gaaw ndax Pakaaw war a mën a am courant naka noonu it Daouda Sidibé nekk premier adjoint maire bu Kolda ne ne dañ ci war a dugal préfet ak sous préfet yi ndax it fi mu toll nii ngir lépp loo xam ne si moo jëmee ci soxla yi courant bi it mu saafaraw lu gën a gaaw yokk na ci ne it Kolda ak it Sédhiou ñoo bokk rawat na ay barab yoo xam ne it courant da ci tumuraanke lool ki si doon jokkoo ak yéen Sédhiou Moussa Dramé pour Sud FM. Moussa Dramé ginnaaw Pakaaw boobee nag ñoom ñi nga xamante ni ñoo yeewoo ca commune bu Goudomp seen xel mun naa dalandi ndaxte nag seen jaraafu dëkk moo ngi xamle ne lu jëm ci wàllu courant googe ak it daal di yokk lépp lu jëm ci wàllu leeral ci mbedd yu fa daal di nekk loole dinañ ko amal laata feetub tabaski bile Malang Vieux Cissé xam la ne nag dinañ defaraat yenn yoon ya nga xamante ne dañoo daal di yàqu dinañ ko defaraat ci xayma ci lu toll ci fukki million ak juróom ci suñu koppar lañ fa fas yéene defagum
Malang Vieux Cissé ñu teewlu ko Moussa Dramé. bi may toog fii ci pouvoir bi dama ne ñaari xeex laa am Goudompa dama bëgg ngeen ñaanal ma ci loolu benn bi dëkk lëndëm na c'est trop doo mën a dox xeex nañ ko yàlla indi na lamp tey commencé naña fu ñu waree samp poteau li ñuy wax ñoom les paniers là ñu ngi koy defar technicien yu bëri yi ñëw seen patron Ziguinchor ñëw na fii ma waxtaan ak moom ci lu yàgg ma ne ko non seulement bëgg naa mu gaaw mais bëgg naa poteau Goudomp yi leer te gëm naa ne yàlla dinañu may loolu bu soobee yàlla balaa tabaski ñu toog ci dinañ pare li ci des mooy tali bi maa ngi ñaan Goudomp ñu dolli ñu ñaan lépp Goudompa boo jullee rek waxal ne Goudomp yàlla ñu am tali comme fépp mën nañ koo am ñu ngi ciy xeex ñu ngi ciy xar suñuy tànk tubéy pour que Goudomp am te incha allah dina ko am. donc grattage bi ñaata la ci dugg. dugg naa ci 10 millions ak juróom. ci lu wér dénk liggéey bi waa ARD bu Sédhiou l'agence régionale de développement ñoom ñoo koy suivre ñoom ñooy contrôler démb bi ma ñëwee dama woo entrepreneur bi mu ñëw fii la yendu Goudomp jël naa oto dugg fu nekk xool macha allah amaguma tali waaye tey jii nag yow boo taalee sa moto boo taalee sa oto doo sonn di nga mën a jaar maa ngi ciy sant yàlla bu baax. bàyyi ko foofee ca bët saalumu réew mi aussi fii ci ñaay bi rawatina ci Tivaouane mairie bu fa daal di nag itam daal dina door opération li ñu duppee Tivaouane ville propre tax na rek ñu daal di ci jël lu toll ci juróom-ñaar fukk ak juróomi ndaw ya nga xamante ne fii la ñetti weer ñooy xel di saytu loole Babacar Sow. fexe ba Tivaouane set wecc maire bi taxaw tembe ànd ak kuréel gi saytu wàllu mbalit mi ci réewum Sénégal daal di jël lu toll ci juróom-ñaar fukki ndaw ak juróom ngir ñi def li ni mel di loo xam ne lii buñ koy xayma ci ñetti weer yi dugal nañ ci téeméeri million ci suñu koppar loolee tax na sax ba jaraafu dëkkub Seydi Hadji Malick Sy di dellusiwaat liggéeyu PRN yi nga xamee ni fa la ñuy dajale mbalit yi fan la toll waaye itam jumtuwaay ñu jël ngir fexe ba CIVD makkaan bu mag bi nga xamee ni mooy dajale mbalit yi jóge ci réewum Sénégal mën a sotti ba liggéey bi yemb Mamadou Diagne Sy Mbengue jaraafu dëkkub Tivaouane. bi ñu constaté que ni PRN yi moom daanaka pare nañu li des mooy chaîne de tri bi ci CIVD bi rek moo des dañu ngi trouver les moyens pour finaliser ko mën a créer emploi yooyu ñu gis ni am na effort supplémentaire yoo xam ne war nañ ko def pour Tivaouane gën a set recruter 75 jeunes yoo xam ne ñetti weer yi di ñëw yëpp seen yitte ñaax naa leen si bu baax a baax mooy setal dëkk bi ku ne xam na ni président Macky Sall daf ñu fay taxawal lu ñuy wax le palais des hôtes nekk résidence Khalifa Ababacar Sy résidence Balxawmi la grande salle de conférence di mën a jël juróomi junni nit auditorium Khalifa Ababacar Sy 700 places ñu doon xalaat naka la ñuy def di def entretien yi daayira yi ak sëñ Moustapha Sy am na lu ñu ci tàmbali président ñaaxoon maire yi ak conseil départemental ñu jàpp ci loolu dinañ jël benn équipe bi fukk en permanence ñoom ñu nekk foofu di ko defar bi ñu évaluer si ñetti weer yooyu ci recrutement xale yi ci matériel egg na ci téeméeri millions. tëralin bu jàmp boo xam ne bii suñ sukkandikoo ci jëwriñ jore nu ñuy lajale mbalit yi ci diwaanu Thiès daal day yey yàbb yi moom mooy nga xamee ni doon na jëmal opération bi nga xamee ni lenn dong tax koo jóg fexe ba dëkkub Mamadou Sy set wecc korkaka lañ ciy déglu. le 7 avril jotoon nañ fi ñëw ànd ak coordonnateur monsieur Mass Thiam ñu def tuuru dëkk bi ci lañ décidé que ni taxaw benn plan boo xam ne dinañu mën a permettre un peu ñu xoolaat cadre de vie bi ci kaw loolu lañ décidé mettre en place benn plan d'urgence boo xam ne ci diiru ñetti weer dinañ recruter lu toll ci juróom-ñaar fukk ak juróom ci ay nit yoo xam ni seen liggéey mooy bale ci waawat boo xam ne dina nekk dëkkuwaay bu rafet bu taaru. Tivaouane Babacar Sow lañ ci jóg ak yéen pour Sud FM. Babacar Sow liggéey yooyee nag rawatina defaraat li nga xamante ne moom mooy kër gan foofee ca Tivaouane daal di nañ door liggéey bi conseil départemental ba fa moom moo ko daal di door loolee nag moo ngi amoon ci teewaayu Serigne Moustapha Sy Al Amine mi nga xamante ne moom moo fa daal di teewal njabootu Hadj Malick gépp Seynabou Gueye Touré moo nekk président conseil départemental bu Tivaouane ñu teewlu ko ak Babacar Sow. président de la république interpellé ñu directement ni Seynabou yéen ak maire bi seet leen noo leen di jëlee en charge nettoiement bi parce que ñun dañu mën di defar mais duñu toppatoo te bu loo toppatoowu rek ñàkk ko te day doon yàq te Sénégal nag bëriwuñu alal ju ñu yàq booba nag man mënuma ci woon a sóobu li ma mënoon rek mooy dem wuti partenaire te li ma ci defoon à l'époque dem wax ci kilifa gi mooy Serigne Abdou Aziz Al Amine yàlla na ko yàlla yokk leer mu daal di ni ma naa ko may déglu ko ndax am na benn jaboot bu ci prononcé wu comme ñun ndigal rek la ñuy wooye ma dem continuer sama liggéey ba fan yi nag Serigne Moustapha gis ni mu mel parce que nit ñi moom dañuy wax ñuy romb rek commentaire ah fii de moom ñu ngi koy bàyyi rek mu ngi yàqu lii de moom rafetul bu boobaa nag ñun ñi ñu élire ak ñun ñi nga xam ne doomu Tivaouane rek suñu deret day daal di jóg tàng ci loolu rek ma gisee image bi rek ma yëngatu nag aw yoonu achit daani ko Malick Gueye il faut nga jàppale mu nangul ma ko nag ci laa ko passe Serigne Moustapha yàlla dimbali ma nag buntu bu ma fëgg rek mu ubbeeku ma woo Mass Thiam mu jàppale ma ci ñemeloo ma ci ku mel ni Abdoulaye Ndiaye Ngalgou ma bind maire bi yëgal ko expliqué ko lépp jox ko lépp léegi nag affaire bi moom bëri ko ci mbartal la teg sa loxo mu dem tegul sa loxo mu dem ci kàttanu yàlla mbaaxam parce que lu baax la président de la République mooy suñu kilifa aada bu ñu waxee dara normalement à la seconde qui suit waroon nañ ko def bañ ko defu ca saasaar suñu xol moo ci nekkoon loolu la yàlla fay ci yéene bi muy loo xam ne nii dafa war ndax diine an nazafatu minal iman dafa bëgg set.
noone la ko présidente bu conseil départemental bu Tivaouane daal di xamle. ñu àddu ci coow la am foofee ca Israël ak Palestine loole nag saa su ne yëf yaa ngay gën di métti di tar lu ëpp téeméer ak ñaar fukk ci ay doomu aadama daal di nañ leen fay fàtt ay dëkkuwaay itam ñu daal di leen rajaxe forum social mondial daal dina ñaawlu tekk-tekkaaral gi nga xamante ne communauté internationale daal dina ko fa amee daal di amal itam lu ñu duppee pétition internationale ci juróomi lang fa seene amal nag doxu ñaxtu gi mag ngir rek daal di jàppal tànk waa Palestine. Mignane Diouf mu nekk coordinateur forum social sénégalais ñu teewlu ko ak Mame Diarra Da Silva. benn semaine a ngi nii ñu gis ne waa Palestine dañoo jóg dem Gaza fekk ay nit ñoo xamante ni ñoo ngi woon ci seen i jàkka ci seen i juma doon julli di jaamu yàlla ñu fekk leen fa buntu xatal leen dal seen kaw mënate ñi yóbbu ñi rey ñi gaañ ñi loolu bi ñu ko gisee ñu yaakaar ne xëy na ci foofu lay yem mais mu continuer di am une semaine démb ci ajuma ji ci 9h du matin sunuy membres yi nga xamante ne ñu ngi foofu ci biir Gaza ak ci biir Palestine loolu la ñu mbir nga xam ne daal daanaka am na téeméeri nit ak ñaar fukk yoo xamante ni daanaka faat nañ leen bombardé lépp loo xamante ni jàkk la donc bi ñu gisee loolu ñun nekk mouvement altermondialiste bu ñu woowee forum social mondial ñu ne ñun dañu xool li ñu mën a def li ñu mënoon def mooy ci rapidement ñu génne benn pétition internationale bind ko ci juróomi kàllaama yoo xamante ni anglais français portugais espagnol arabe mais itam ñu jox digtal ne nañ fexe organisation yi bokk ci forum bi yëpp ci biir adduna bi ku ci nekk jël pétition boobu diffuser ko tas ko ci xabaar yi tas ko ci organisation yi ñu signé ko déjà suñu ñaar fukk ak ñaar téeméer ak ñaar organisation signé nañ ko ci ñi bokk forum social mondial démb ci ajuma ji ñi doon yaakaar ne ñooy saafara mbir mi dañ ci wax dara comme ñoom dañ ci wax dara ñun mën nañ def pétition boobu itam fexe lëkkaloo ak ñi nga xamante ni ñoo ngi fii ci biir Afrique par notamment ci Sénégal xëy na yooyu yëpp bu ñu booloo dañu am loo xamante ni dañ ci mën a organiser manifestation boo xamante ni bu ñu yeggee boole ko ak pétition yooyu jébbal ko ambassade yi fi nekk ambassade du Israël ambassade du États-Unis ambassade du Union européenne mais itam jox ko suñu autorités yi ndax xam nañ ne Sénégal mooy jiite umma islamique kon yooyu doon acte yoo xamante ni daal ñoom fi taxaw di ci waxtaan ak ñoom. tàggat yaram Ligue 1 16e journée la ñuy door seen programme niki ëllëg fukki fan ak juróom-benn ci weer wi ñu daal di nekk AS Pikine moo war a laale ak Stade de Mbour CNEPS Excellence moom moo war a laale ak Ndiambour Génération Foot war a laale ak Dakar Sacré-Cœur Mbour Petite Côte AS Douane Casa Sport US Gorée ñaari Tali NGB Teungueth FC ci Ligue 2 bi 16e journée niki tey ji EJ Fatick moo daal di dóor jamonoy Fatick benn bal ci dara USO dafa tembo ak Demba Diop ku nekk dugal moromam benn bal Africa Promo Foot daal di nërmeelu ci kanam Génération Foot Guédiawaye Football Club ngeen baal ma GFC moo ko dugal benn bal ci dara niki ëllëg nag ci seen programme bi Kër Madior war a laale ak Renaissance Amitié FC laale ak Linguère Dakar Université Club war a laale ak Sonacos niki gannaaw ëllëg di altine yemb ak fukki fan ak juróom-ñaar ci weer wi US Port moom moo war a laale ak Thiès FC ci National 1 la ñu jëm fukkeel bëccëg ak juróom-ñaar niki ëllëg nag programme bi nii la fas yéene tëddee JFC moom moo war a laale ak Jamono bu Kaolack ETICS war a laale Racing bu Dakar ASU war a laale ak US bu Saint-Louis donc niki altine itam Avenir bu Mbour moom moo war a laale ak Saint Thiaroye Yego war a laale ak Kayor Foot Cambérène Gazelle bu Kédougou Olympique bu Ngor war a laale AS Kaffrine Walidane bu Thiès war a laale ak Pépinière Oslo FC war a laale ak US Rail talaata fukki fan ak juróom-ñett AS Saloum war a laale ak Lusitania Jeanne d'Arc war a laale ak Darou Salam RS Yoff de Renaissance bu Yoff war a laale ak Olympique bu Ziguinchor.